kilifa gi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi naka la. bon man maa ngi tudd Ibrahima Ba. Ibrahima ndax yaa moom kër gi wala dëkkandoo nga ci kër gi. non man moomuma kër gi mais dama dëkk ci kër gi waaw ndax sama waajur dafa bokk ci kër gi sama waajur bu jigéen sama yaay moo bokk ci kër gi sama nijaay ak sama beneen tante ñoo bokk ci kër gi bokk ci famille bi sant Ba. mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi rek exactement naka rek la demee. mbir yi ni mu demee kay dafa leer mooy li ñu wane démb rek ci affaire yi ci YouTube bi ñoom beneen partie famille lañu ñaari famille la kër gi góor gi ñaari soxna la yor ci biir ñaari soxna yi am soxna su nekk am say tut tànk ci biir loolu ñoom ki nga xamante ne mooy suñu taawu famille féete ci ñoom ka ca topp féete ci ñoom sama yaay doog a ñëw mag ñi si des ñu toppante bon léegi nag sama maam bi muy nekk ci kër gi di dund ndax paa bu sama maam bu góor mu ngi làqu 90 sama maam nekk fi ñu dem ba ci biir sama tante làqu 96 sama maam nekk fi ak ñoom ñu nekk fekk ñoom di dund bi ñuy wax ak ñoom ci affaire kër gi bi ñu waxee ñu leen kat ñun wax dëgg yàlla amuñu fuñ jëm amuñu fuñ dugg comme lii nag suñu waajur moo ñu ko fi bàyyil wax dëgg yàlla mu doon kër gu mag doon kër 300 mètres carrés jox leen ñu suñu wàll ñun dañ ciy dëkk jaayuñu ko xam nga ñu ne ñu waaw baax na man daal defuñu lu dul benn jour ñu ñëw ma toog sama benn yaay woo ma ne ma dañu war a waxtaan ma ne ko waxtaan kañ mu ne ma dimanche ma ne ko kon baax na bisimilah dimanche boobu jotee yàlla suñu borom mooy dogal ay mbiram mu dogal ni góor kilifa gi ma waroon àndal yàlla dogal mu am dëj dem Touba ma woo ko ne ko sëñ bi daa am lu xew mu naa ma ne ko kilifa gi ma waroon àndal pour ñëw ci mbir mi dafa am dëj dem Touba léegi nag ma bëggoon ñu may ma ñaari fan diggante bi mu ñëw bu ko defee ñu toog waxtaan ñu ne ma non c'est loolu warul mun a demee noonu nangam xëy suba ñu indil ñu convocation tribunal mbir yi noonu la demee ñun nag samay mbokk yaay lañ ñoom ak sama yaay ñoo bokk benn papa bi leen jur Mamadou Wuri Ba moo leen jur mooy seen baay man sama yaay yaayam mi ngi tudd Ulay Matu Diallo ñoom seen yaay mi ngi tudd Jeena Ba Bari mooy ñaari soxnaam yooyu kon nag ñoom dañoo bokk ak moom benn baay bokk ak moom kër gi te kër gi suñu waajur moo ko fi bàyyi muy sama maam yar ma man maay benn sëtam boo xamante ni ci sëtam yi mu am yëpp man la ci yar teg ma ci wetam man nekk ak moom ba ni mu fi jógee mu yar ma yar bu rafet teg ma ci condition yu baax kon ñoom nag dañoo ñëw ba fii ñu ñuy jaay doole lii ñu def nii nag lii jaay doole la lii jaay doole weesuwul li dama toog adjudant bu nekk police Grand Dakar woo ma adjudant Sow mercredi la ma woo ndekete sax il paraît que mercredi boobu la ñu waroon ñëw dajji kër gi te man yëguma ko bi ma adjudant bi woowee ma ñëw mu jëndal ma ay kayit na ma préfet mairie ñoo décrété affaire bi enquête bi mat na léegi dañuy toj kër gi quoi mais xamuñu kañ la ma ne ko mais toj fan la ñuy toj man ma yaakaaroon ni toj buy am tribunal ñoo may woo wax ma ndax kër gi dafa nekk ci loxo justice kon justice moo war a woote na ma kat kër gi dañ ko war a def nangam dañ ko war a def nangam mais du police may woo di ma wax loolu police du rôlam voilà mu ne ma non ñun suñu liggéey la ñuy def boo gisee ma woo la pour leeralal la xam nga xamuñu nag kañ la ma ñibbisi ñu xëy ci jeudi ba ñu woo locataire bi nekkoon ci kër gi ne ko suba dañuy ñëw toj kër gi woowuñu ma ñoom ba tey woowuñu ma te sama yaay mi ngi ci kër gi feebar depuis 2015 mu feebar du seen dërëm bu ci dem ñoom du seen dërëm te kenn ku ci ne yàlla am na lu mu la xéewale waaye ñoom loolu doyluwuñu lii nga xamante ne nag suñu waaju moo ñu fi bàyyi ñun ñu néew doole lool ñu bëgg ko ñëw foqati suñu kaw te dégg naa ñu ngi wër di yàq sama der naan jox nañ ma 10 millions at kër at nangam ak nangam mais dëkkandoo yaa ngi nii laaj leen dëkkandoo yaa ngi fi nañ laajte kuñ jox 10 millions at kër ku ko xool di nga ko xàmmee di nga xam ne kii jox nañ ko kon du ma toog fii di waaye dinaa toog fii di toltolaan si lii dem mun a am fu yaatu ñëw toog fii di tàngalwaat sama njaboot ma yor soxna yor ay doom ñu doon ay tout tànk maire bi feebar ma war ko faj war a nekk ci léppam sama waajur maa koy defal lépp maa koy defal loolu la yàlla dogal ndax yàlla moo ñu ko sax sant même bu dul ma koy wax nii sax du dara taxul ma koy wax
génnee dara ci kër gi gannaaw démb bi ñu ñëwee pour bëgg ko toj. dañoo ñëw bettuñu nañu dañuy toj kër gi ànd ak policiers yi man dama xamul police lan lay def ci loolu te toj bu dee am préfet ci yoon moo war a ñëw mais man la moom a njëkk a yéem sax préfet nan lay joxee dogal te ñëwul xool fii. waaw maire nan lay joxee dogal te ñëwul xool fii. ah man damaa dem mairie bi loolu amee dama dem ba mairie yàlla dogal ma gis maire bi ma gisee maire bi tag bu ma commencé ñëw na ko monsieur le maire justement rek commencé wax na ko mais mbir a ngi waaj a am mu ne ma lan ma ne ko suñu kër dañ koy waaj a toj te ñun amuñu fuñ dem te yow yaay suñu maire moo tax ma ñëw ci yow kon nag bu ñu seetaan rek xamul lu ma tegal na ma yow sët nga mu lenn la kon am na ku fa jaar te ki fa jaar kenn la muy Amza Jaxate Amza Jaxate lan la ci famille bi. du ci dara santul Ba famille bi ñun Ba lañ sant moom santul Ba Jaxate la sant kon bokkuñu dara day fekk kër goo xam ne day am problème miraas mu dugg si jaxase ko moom pour xaalis bi ñu koy jox xool ñëpp doole mu ànd ak ñoom instant bi manigance yëpp moom moo ko def ànd kaak ñoom at sama beneen yaay ki ñëw démb toj kër gi te sama yaay mi ngi feebar nekk ci néeg bi ñëpp gis nañ ko mu doon koo xam ne mënul boppam dara. sa nijaay ak xan moo jëw toj dem loué ko te normalement bu dee dëgg la ci yoon la jaar préfet moo war a indi ay bagaasam indi ay nitam ñu ñëw toj mais ñoom ñoo dem loué Caterpillar jënd essence ànd ak policiers yi man xaw ma ci ban anam ñu ñëw wàccee suñu kër comme ça jënd ñu ci biti at suñuy bagages loolu da lañ def ma jël sama waajur jëndee ko fii ñëpp gis nañ ko mag la mënul boppam dara mais loolu ñaaw na ci koo xam ne yéen a bokk benn deret ñoom tey ñoo waroon ñëw faj ko mais dañuy wër di yàq sama der naan doomam mooy bañ lii doomam mooy bañ laa te yooyu yëpp amul c'est pas vrai lépp lu ñu mënta wax c'est pas vrai ñu ngi jéen nag di wax mais dañoo rus moo tax ñu jéen di wax mais bu doon dëgg la nañ koy teg si yoon ndax waxtaanu miraas dafa doon loo xamante ne dañu ay kilifa dañu war a toog mais lu ñu bëggoon ñëw toog ak man kese suñu taaw maire Khady boobu xamul lu ma wax ne ma kër gi déggoon naa ci 80 millions mais léegi ay 60 millions laa ci dégg ci këru 300 mètres carrés yow ma war a ñëw nga ne ma 100 millions yow kër boo ma nee ren dégg naa 80 millions nga toog 10 ans ñu ñëwaat war nga mën a dégg naa ci 100 millions. waaw mais nga ne ma 60 millions mais ci yan anam dañ yaakaar ne man benn illettré la ku jàngul wala ku xamul dara loolu lañ jàpp ci man. waaw mais nag yàlla dina leen won. d'accord gannaaw démb ñu ñëw toj kër gi comme ni nga ko waxee sa yaay mu ngi feebar tëdd booba ak léegi jamono yi nga xamante ne ñu ngi ñëw pour toj li nga xamante ne bu yoon di kër gi nga jàkkaarloo ak sa yaay gis ci situation yi mu nekk nga nekk góor war ko jàppale ci côté bu nekk ban yëg-yëg nga am foofu exact. waaw mais man kay laajal ñi ñëpp nii laa def sama loxo di leen xool ñu leen def leen lu leen neex loo leen mën def leen comme doole ngeen may jaay def leen amul problème. adjudant Sow ñëw taxaw di ma wax na ma bon léegi dama bëgg a xam da ngay jénnee sa yaay pour ñu def suñu liggéey normal wala doo ko jénnee ma ne ko yow loolu nga wax mu naa ma ne ko dinaa jénnee sama waajur ngeen def lu leen neex góor yàlla yi nekk fii ñëw jàpp ci jénnee bagage koñ bi kenn desul ñëpp jénn ñëw jàpp ci jénnee bagage yi xam nga di menacer police Grand Dakar ñëw di menacer gars yi di wax lu ne. menacer si ñu naka. maanaam di taxaw at seen i lacrymogène ak seen i kii yaakaar ne dañuy xeex te ñun du ñu xeex ñun du ñu xuloo du ñu xeex xuloo wu ñu xeexuñu wax dëgg yàlla bañ naa ko ba nit ñi sax ku ci nekk sama gars dama leen dalal ne leen bàyyi bugguma wax bugguma détail bugguma coow nañ noppi bàyyi leen ñu def lu ñuy def. comme ñoom seen xol may na leen ñu xool sama waajur bii at nu mu mel man bu doon man sax garaawul parce que man góor laa mun naa jénn dem mënal sama bopp mais góor laa boo xam ne yàlla moo ma am lu mu ma teg jox ma sama waajur mu am nu mu demee kon kooku mënu ma dem bàyyi ko ginnaaw mais ñoom seen xol bu munee xool kooku ne dañ koy jénnee ci biti sama waaji ñëw na ba ci adjudant bi ñaan ko ne ko kat dañ la ñaan ngir yàlla may ko ba mercredi ñu xool nu ñuy def adjudant bi na ko wéy waaw loolu moom lu war a mën a nekk la mu woo sama yaayu Basiru bas na ko noo xaaral mu woo suñu taaw bi Khady booba bi mu ko woo kooku na ko nañ jénn amul maye amul dara nañ jénn ci biti mais ci kër goo xam ne kenn miraasagu ko kenn xamagul foo féete ñoom ñu ne dañuy defar lu ñuy defar yow balaa ngay defar da ngay moom mais mooma ko da nga bokk ak ay nit voilà mais nit ñooñ da nga war a dégg ak ñoom ba pare doog a mën a ñëw taxaw
maanaam daal kon jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngay dund jamono yi say mbokk ñoom ñoo la ko teg. samay mbokk ñoo ma ko teg samay propre sang ñoo xam ne ñoo bokk benn sang ñoo ko bokk samay magu yaay ñaar ñi ñoo mag ñi si des ñëpp sama yaay moo leen mag Xadi Booba Ba Nene Galla Ba Fatou Ba Assou Ba Sefi Ba Amadou Ba Basirou Ba ñooñu la contre sama yaay seul je suis seul maa ngi nii. ndax ñoom daan nañu noonu danañ faral di ñëw ci kër gi xam ci situation yi nga xamante ne yaa sa yaay loolu la nekkee ak ñàkk wér gu yaramam. li gën a garaaw li ngay wax ni sax barki Dembo Ndiaye maire bi dafay ñëw si biir semaine bi fii la toog jàkkaarloo kër gi ànd ak sama yaay boobu ak beneen waay ñu ñëw dugg ci kër gi di photo bi def lu ne duggul ba léegi ci kër gi xool sëram nu mu def bu lekkee xamul bu naanee xamul bu fajoo xamul ñoom daal li ma la wax rek mooy dañoo jël mbir mi teg ko sama kaw ne man maay fàtt man maay bañ ñu laal sama yaay man maay bañ ñu def lii mais sama waajur laa am da nga ko bëgg a faj da nga war a ñëw ci man dama Ibrahima ma ne la Mbacke nga ne man nangam ak nangam sa waajur may la nañ dem buñ demee ñu ànd ma yëkkati ñu dem fu ñu war a dugg ma dugg lu ñu war a def ma def yow da ngay taxaw financièrement jàppale ma noonu la war a demee. ndax da ngeen amoon problème avant lii di xew. non problème bi su ñoom la kon problème amee rek su ñoom la ndax sama maam moo leen defal lépp loo xam ne seen waajur sax defalu leen ko ñoom seen bopp dañ koy wax pour te dire man sama taaw ñoom laa kenn si ñoom laa ko tuddee te kooku tuddee bi li ko waral bi mu juddoo muy jigéen ma toog sama waajur bu jigéen muy sama maam ma ne ko maam comme soxna si doom ju jigéen la am tur bi yaa ko moom sama maam ne ma déet defal nànk tur bi am na ko moom kooku nga ko war a jox ma ne ko kan mu ne ma asuba ma ne ko mu ne waaw ma ne ko kon loo wax loolu la ma ñëw ñu tuddee ko asuba am na 14 ans tey te musu ko teg bët tey ñoo ñëw ma jënee fii ak sama waajur nee nañ man la ñuy toroxal waaye juum nañ de wëlbatiku fayee ñu lii tey ndax sama maam fayu leen jiwu leen lii de ñoom jiwu leen lii bañ koy def nii ñoom tey lii ruslu na lii gàcce la lii jullit du ko def man sama xol mayuma lii de tey man bu ma yàlla defoon ma féete fu ñu féete wallaahi du demee nii barki Seydina Muhammad tax ñun ay jullit lañ doon taalibe sëñ Tuubaa nag nangu ndogal li lu mën a xew dañuy nangu ndogal li te xam ne yàlla suñu borom mooy dogal te lépp lu mu dogal ci jàmbi rek loolu la. ndax jamono yi am na foo nekk wala. aw ma fu ma ne at sama njaboot maa ngi nii démb ba muy taw ñun ñii ñëpp dañoo taw de daanaka sama yenn bagage yëpp a taw est-ce que loolu rafet na est-ce que mais waa koñ bi ñëpp génn maire yeeg ñëpp génn tooy ci kaw taw bi ngir mais loolu beneen mbir la mais ñii yàlla dinañu àtte barki Seydina Muhammad yàlla dinañu àtte parce que am na yenn jëf yoo xam ne jullit moomu ko tey ñoom lu mu bon am na loo xamante ni sama maam bu dee benn bu baax defal na leen ko kon waroon nañ ko fay bor bi tey de mais fayuñu ko bor bi tey lii lañ ko fayee tey sama maam bu jugoon fu mu tëdd gis lii non day demee neneen. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf.